Ay, ikaw ba ba? Mang lek habo beling. Ay, nyol way. Yalu lek habo nyo kol nyo jere kibi. Acha, acha. Abul ya gawai, nyol. Yalu lek habo, demu wala dem. Demu wala buja. Voilà, ok, merci. Papa? Oui, ça va? Ça va. Papa, li la la? La la? Yeah, pa wek la. Sandaye ba waron diw te diwuma li mom sama yaay yonam newu ci papa da nga ñëmé fa la hé du sa neegu yaay dama lay prévenir li bu ko génné ko bi dénga ñu na sam papa newu ci wa sama pal gëré ko li lan la lira yi waye ndaw samba wa légui li li lan la di kon kan kan li la pour lan la papa lu ni fang kën du ko jéx mëno jaakaar man ngay gis na li nga bind fi lé ay ñom diw li nek yoy not sama yaay la ko jox pour la néna pour koor gi ndey ka la ndax mo defal budget ni bi sa budget yaay la waw ok ñu waye ndey yi ni ñu sax der yi e way ci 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 li yeb da koy jënd ci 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 kër gi xana gisoo ñu toll ok li moy bila koor gi bamou diex sama suye da nga am la ci jaar non non c'est bon amul problème kon bax papa nak yaw pli kan mo do bind li ah lo da jara laté man intello bi ci kër gi dama ko bind ok yow boy bind li sa yaay dila expliquer nga xamni li ni nga ne li kat sa papa te man li li gis nga ni ko ton gis nga li nga bind ni mu ton mais pas li bari wul li ay ki yo sewal ay saucisson corne beuf yi nga xamni mën ta ñak yow laaj ñu la lu metti di papa géré ko ya pli mën nga ko wa yow li moy la ni nga def di moy la ci lan ki du sauteur ah sen rombante nga yakani ma dama ciude ciude ko xamanteni war ngeena rombante def sen nitat te duma xam li lan la ni nga koy rombe tial eh ni nga koy rombe daf ma nuyu wa bu la nuyu du yey nak do ko nuyu kuma nuyu wol dafa nuyu ah li lan la eh xam nga lan xam eh xolal bu le li lan la yow tamit bina yaay tak ay verde ma dag dina la xana mo no lire gisna lima lire kay man kay lima lire la bëgg bila bi kat li bila bila wala la bu koor gi man na ko bind ya ko bind wa yow dañ na la sa bay milliardaire la wala qu'est-ce qu'il y a ha 350000 li pour la man mako joxe ci koor gi pour koor wer weru koor dess na sa nax sama yaay amna ñum fi def yo xam ne man duma ko lek sino dañuy tek ndogu bi may sour sama bilan bop dama koy remplir après binduguma ko an sa yaay ñu ci biir ñé ko mu fekk ma ci salle baxna dama nga wax ko mu fekk ma ci salle bi 350000 melni milliardaire la xalat ñi dañ may bëgg photo xadi li tax ma wolé nak dof leen ci da japp ku ne xam nga ko li la munu leen xey di ma tital deglu ma waaw ya fi wote sa rassemblement mi ni waaw la melni ko yor sa équipe nawétan xam luma bëgg nga xam ko kër gi nak fim tool ni doxalin bi day soppeku ci ni wala ci na ndax kenn ku ci nek gis na la nga mel fitu mu beur sanni ku ne dugg digeen man nak mom binduma bindanuma message ma la vocal ma la xam luma lay laaj 450 lay laaj yu ma waje ci koor gi point final sama wax du gatt lool la wala ne billahi yow mi bindul ya gëna disle ya def 450 450 moy se billahi yow koor jox ma nopp bu baax bi ali badis ya ngi may deg wa fi bama fi ñew di fi nek ak yow boba dara amul tay la neex ba ku nek rek mën nga ko jël duggal ko gis nga lama la muñewlon demb ak barki demb day jeex tay ndeysa est ce que dengama degina la ma lay deg may awa nak may yaay ko ma indil nak mën na ko bot waye nak bu déssé ba li sama digënté ak yow nga wara def li war ci man duma la ci may deureum ni ma la ko bindalé bu ci dara manki lepp nang ko wone tek ko fi ah way da yena wara lol deng nga ko bax kon bax nopalu ngeen wara def yeen ben way ngeen am
bama gën rëdd ngeen ba sétu leen baram mako fi muñ mako fi xaar lolu moy sen sens yow lan la yow mëno bayyi wax man ngay laaj man yow mëno bayyi wax man yow la wax ban xalé man mi man may jégg bi nga xamni man faalé wu ma kenn man man may aaw bu wooru sama bop may leen ñu jamm waaw may leen ñu jamm sen wax jaangi bëgg bari yow fi juro fi kenn ay way ndaw sama kay ma xamal ñun suñu yaay ya nga kër ga tok waaw ñu jur xam luma lay yegal gis nga koor yama daan muñ bi du ci bok waaw ndax gis na nak sama morom ni ñi préparer kooru ren gi te non la ko bëgg préparer nak yow mom problème be sen ka am ndax yow kaas yu takalo sax amoko kaas yo xamanteni japp kay yi potoc yow buñ dan jek yow mato jek yow sa taaju kay baxul avocat mo tuddu la yeena ma wo wala man ma len wo xam nga luma len bëgg xamal yeen sen budget bi bima ko calculer dafa nek ci 1,25,000 1,25,000 man ma len koy jox pour ngeen koré koor kasse waaw yeen lu ngeen melni kuy defar talibé yi eh man xam nga ne wañna sax amna lumay sét déjà 250,000 yo xam nga ne man wañna ko wañ nga kay 275 yo xana dang ma yeb man mi tamé ci 350,000 borom 400,000 na eh waxuma yow dé 400,000 li ngay tudd mako mom ndax ma fi wax 400,000 xana man nga yeb man nga yebut sama mbodj yow la nga ton 400,000 nga mako mom ma bind ma wax samay 400,000 da binduma yeen ma len wo wala yeen ma wo xamna ni de keur ko waro man ngeen ma deglu ko wax 1,25,000 moy sen bilan ko xana yeen daara yi wala wa koñ bi ngeen bëgg defal ndogu amna lo xam yeen na mala man wañina de dama ne xam la wax nga wañina la nga wañi ah 275 nga na wañi ga lolou wañi ga gis nga liñ doon dundé lañuy dundé ba koor gi di ñëwaat sax yalla bu défé li gën ñu def ko koor gi niñu dundé won bi passé lañ koy dundé lér na wala léru bu ngeen amé cheikhaw naan su ngeen amé café touba naan kan mo la koy nok ku ko mënta nam nga dem sa kër yaay man mo té man néw ma fi di problème dé néw ma ki wala ka ku mëna tok ku mënta tok nga dem sa kër ndey lu lér la lu wax ñu dox ma kan way ku la xamé nak jaalu lool ngay wax non ma ci deful centimètre ok menage merci tontu bobu def li ngeen wax moy am ay jabar da ngay yamale tuttu wer ko bi ci ñew ah ce 275 bi teer yo balé ko mo fekke ci biir nga régler ko comme nang daan def teer yeb ce 350 li la la ni teer ñu dina ko teer waye yow sa 400,000 ko verbal la teer merci ngena setat sen bop yow momo wara setat sa dug ci bir keur gi rek lepp na tek lepp na tek ba ma def ba mo duggé ci keur gi na lepp na yah eh xamal mo bëgg yeen ñaar ñi keur gi neex na nak man ak ma mën sama bop fess sama place man bu baax sama bop yow mëno dafa fekk na nak goor du sour mëno dara goor dafa yott jikko gil jikko gilem day lek fi di sentu fe lolo tax di te ginaaw day lolo tax bu yaatu won ñun ñi duñu ñew yaatuul yo da xamoo li nga wax ah ya mom ya mané ku ñewu sa awu du dugg ci yow man ngeen gis nak dimbali ma la wax yow nan la doogi ci kër gi ngeen da ngeen di ñam ñu ñew wa li nga ñam lañu bëgga ñam ñam ngeen li nga ñam lañu bëgga ñam motax li tax ba nga tok ba tay heure bi mo la di lu man nak kan wax la li dérangé wu ma li dérangé wu ma di wax ben magatu ciet may dépasser may ñu jam yow da nga yabaati xamoo sa bop sof ba bëgga dé bari wax di melni ben sëf ci ciet yow ko mo eh yow xala sa musso bu wad bi eh sa yoon newu ci man nga ñëw wa yow la ñëw sama morom fekkul fi feul ci suma duggé ci biir dina ko lidenté wa yow mi tok ci salle bi di bend bend ak man yow lay nokk leg waxal man ni waxal pip man waxal ka ngay nokkante ci biir man dama ne waxal pip man tan na leen dudu ay nokkante ci feul sama so demal nokk ko li la meñ ba bëgg dé tan da nga fekk ba do ci diggu ba ma xawa anam doon nuyo ba paré bala nga wax la xolal man ci koor bi dafa suma yaram dafa tang bul ma indisposé bul ma indisposé xawa rek la soxla xexuma xulewul dama ne kër bo fi duggé amna buntu da nga nan salam aleikum ñu néla ma aleikum salam bo tangé ca all ba koku sama yonne ku ci ya may deg salam aleikum tangal da wala may ness da wala nan da salam aleikum rak nga bëgg jëlal salam aleikum ana hawa hawa gisumako hawa la soxla mu jox ma suma xaliss hawa hawa jam na ma jox suma xaliss di la di da ah ndayawa ya nga da fi ne man ay wu yow man da suma boutique bi boutique ki da bëccugo daf wala bëccugo ki ay uggu yoy yu bari la ko def yow ha sinu ko ana suma khalis ngir yalla li la ndé eh du wo nga ma ba paré demal lo fi def
di xew da ci digg atam la xewete fi lay xaar nak bam xew ba pare ma soga dug ah mbaayu li mo lako defé dula nakari ci nak xawma de nga ndax xawma way suma sa guuya ma fa yonew fi sama yon fuk la ci bu lan demo lomay dak nay leer rek xana da nga bëgg lo netali fi nak dara lo netali amu fi mako def sax nak wéro wéro jaar ndar de suma guuya rek xulo den way suma taxaw fi day mel damay wut luma fen wala fen kat lay don te bu ko ma nek ben netal kat jeek li jantu sa lol mën nga netali mom demal rek ni rek ngeen di def waxale ak man santor den tere bi waxale ak man lam ngay wut sama keur suma fukki junni ogiya suma khalis lan la la waxon yow la nga ma waxon nga xaar ma bama am khalis ma ñew fek la sa bitik ba fay la lan ngay wut sama keur ma nga may ak si ni yow awwa lan nga ma wax 1 mois 1 mois demene 2 mois munu la ma fay suma khalis duma ñew yow yoni nga fi ñaar yoon xalé mané la nga xaar bama am khalis ma fay la ndax sama jëkkeur mandam bi jotugo ko bu ko jotté ma ñew fekk la ba sa bitik fay la lan ngay wuti sama kër jëkkeur amna manda amna pension ñun amuñu pension juge amna pension avocat ak enseignant amna pension ya xéer commerçant amu pension ñi ngi bëgg dé yaram lañu joxuma suma uguye bëggul ma am ak yow problème dé duma am ak yow benn problème ndax dama la koy fay ta nga wax ndank sama biir kër gi sama jëkkeur lay bañu dégg ma ta dafa nakari dérét hawa gis nga man tay nekkul ci suma assiette lu sama yoon xam nga tay bëggul kuma indisposé joxul man suma khalis may ma sama jam fukk juni dong la la yorel te bu mame khas dina la tay dul duggal fi te joxul suma khalis man waye lu xew fi xara ki ma yorel ko 50000 maniko na ma xaar ba ba sa mandat papa bi ñew ma ñew ba ci bitik ba fay ko mu ñew sama keur dima ak sini di rafet na deux mois 50000 deux mois te mo xal ma hein waye noy xolé nar bu jantale ni diko yore 50000 yow itam ah sino jantale sa mama dan ah mu seubula sax dafa bax jantal ba yaq ah sino yow ki kané da bi banni da sama dom da mako jotti sama yow bi so dom da waw ah yaay yalla motax nga yore ki 50000 da fayoko ah mashallah allah ta tay mom d'accorduma mom 50000 da ko koy fay de waw mu fay mo suma 50000 ubiya ya xer man amul problème hmm wax ko mu fay mama na rek wa dama ne la duma la fay dama la ko wax ya xer 2 mois amna ko 2 te mom 1 mois le mo waxon est xamna nar dama ko xol rek nop ko mané mi dama nop nar ba yaqku hak allah te def sa bulle bu bax fawul sa musor bul nax man way bayni yow bi nga ne bi sa yaay la bi sa dom la hein bi sa yaay bi sa dom jamila yow am nga ne dom bu mel ni ci kër gi machallah amna ko yinar da ngeen meuna machallah tabarakallah hein yow nga ne mané da nga nop man yow xam mo rombé sa buntu boutique dama lay xol dilo xol dilo xol ba reer duma xamati fan lay jaar fof lay taxaw rek dila gën ya ko tardal yow lolu ya ko tardal mané la dakhla man la lakhla ya ko tardal xor ko mo retane ne san sourire bi xolé yow li nga def ni ñun ganna gelem yi lañ ko dafa fi rek ñu leen di xëc hein yo tam da wax deug yalla bu de lolou deug la ci yow rek dama lay tak yobbu maritane dila jox mewu gellem dila zrey gane ngay nan ma mbalakhla ma mbalakhla ma mbalakhla bu bax ma mbalakhla ba so dikke sa yaa dula xamme hmm xolal ginnaw ni hakanam ni hmm xolal balina la lan dede balina ko 50 baay rek ma fay la sa 50 ak lolou mo baay rek ma muna ma fay sa dom mi ngi ma nop nga fay ma duma la fay koku du taranga bobu du taranga eh dedet ya dang koy fay 50000 lam de man duma nangul lolou xolal jamila bo waxe lolou rek dama mer man buguma ko bugal yow yayam ñun taranga rek lañu xamna yow jëlal te dina ko ci tagala sax 50000 carnet bi dina ko ci afas hmm yow rek nga rafet rafet xam nga len fi leen ci kër gi nak fi ne faax tok amul far amul waxale amul dara mo ngi ni hmm bu solati li nak zrik ala rasak bu solati li nak hein bi sa sa mi ngi fegn sa sa mi ngi fegn te xam du montage original ah legui dek dek bi yop yak na ak montage hein kon nak yow jeddel may na ko dede jox ma sa numba jox ma sa numba ke na da dama ko xolal japp ci xolal yow jox ma rek sa numba ke am dugalal fi wa ma joxale suma numba xolal dafa de 7 mom moy 7 7 7 116 86 86 bi mo suma numéro mang lay wo leg leg la lay wo ya ko tardal jeexna jeedal sen keur gi amna rabu dekh ma sha Allah dafa dem ni dafa balina jere jeuf balina nar bi mo beug jigen wayo yow li nga jouer fi lan la ya dama ñew dong dila jappalé xamni ka bi critique na
ma lay génné ci situation ah ni nga may jappalé ma la sante li xam nga ni li santumalako té yow ñi ngi nekk ci wéru koor nga sol sa lu bonni xol sa wéni ni mu génné ah comme santumako ba ma né wonar mu ñëw fa yépp eh eh kay fi taxawul fi mo xla xam nga luma lay dama bëgg nga réglé c'est li ngay def ni bu mu amati li bëgguma ko dé wa man yow yé xana lu yam fi appuyer légui wa ma la appuyer ci kanamu nar bi wayé lolu nexuma bëgguma lolu ya fo nak wa xam nga luma lay yëgal li dal bu mu amati da nga dem solo yëru bu baax ci wéru koor lañu nekk yabaati nga torop fofu nak la yemanté ak yow ay kibé man ké do ma fi baye xaar ma wa kébé kébé té sama rak di borom torino ci lo nekk naka koor gi noko dundé é fofu sédd nak yénañu talé yénañu talé tangay ñuy bëgg ray ay way way é kébé bu ma la sonal yow tamit wa kon baxna yow dina la xaar yow yow kenn du yow ci man oké nekkal ci jamm té fa kébé sama rafet benda wa no def aw bour keur ma ngi ni rek tok ah té yalla ay karim torino de ma nga sedd sedd ko xamné ñun tangaay ñuy bëgg ray la ilaha illallah ha ñun ñi nga xamné koor gu mitt gi ñuy bëgg dé ci man la neenaleen yalla dal kenn la yalla da ko santane rek waye bu ko serigne santane won du bari talibé du bari talibé man dama ko lu sax laal ndax man dama amatu laf sax far yalla bay wor ah waye nak ben wer yomb na muñ wa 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 mais sante yalla ben wer yomb na muñ yalla mayegul rek sax sante yalla yeen ñi rek wara wor yeen ah waye ñi fi la dalal sama basang waye mbé mbé gudul jeex ah waye waye baye leen tegalen di jox ngoj ñuy lek ba sour sa rak ji ci bopam mo bëggum yar ginar mu for indi xar mu for indi nak mu for indi lu ne mu duggal ci bir keur gi lool rek sama yaay lako jele sama yaay mo bëggon lool wa chéri dama bëggon tay ñu waxtaan ndax yow ba ngay ñew ci keur gi dara du dara ndax bi nga fi ñew neeg bañ la duggal tapi sax amuko lal ba nga xamanteni mom la tagalon kamoti dañ ko doon seuss ak xeer nga tok fi nak mu ñol ñu lool sama yaay mu ci deug man ci fenn jour ba mu teudde lalu hôpital sama yaay dañ ma xinne ba ci jagg mu japp sama loxo ni ma penda man ko mu ni ma dama lay denk soda ndax nak xaarum xaaruma xaaroko xaaroma ben yol ci sama yaay soda sama yaay la lepp yow la ya nga ci ruuy ba sama yaay dafa melni sax sukuma jur dafa mel yow mi la sukku jur soda nga teye ko nak nu rafet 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 moma wat ba sunu famille yépp diko wax soda lolu fatewumako soda fi nga bëgg egg yak sa njabot yalla suñu borom eggal la fa waye nak ya nga bëgg yak sa way ndax li tax nga yak sa way moy ndax neena nit bu xawé ko nga xawé ko top ko bu yagge yeen ñepp yam da nga am way ba paré ndax man dama gis légui nga nek naan da ngay bind liste ndax xoma binom ñi dañu bind yow tam da ngay bind légui dal ma gis dal solo binun jukko bo xamni da xawma ko won ci yow dama bëgg nga mel na nga melul bul yak sa way ndax nak da nga fay jur ay dom te dama bëgg sa dom yi barkel te sa dom yi inshallah rabbi dinañ barkel soda su fekke na man mak sa jëkkeer ño bok nday ak bay may sa bajjani dom luma len ñaanal yal nañu dem te sama yaay dafa teug ci lolu hôpital ñaanal la lata muy wuju suñu borom kon bul yak sa way dama bëgg nga mel na nga meloon man de boko defé dina contant benda bo gisé dara rek dara tax ndax man defé na né aw bo xamanteni la dew ma dikuma awma xarit awma andando deug la man sama jëkkeer moy sama xarit deug la sama jëkkeer bama ko jappalé bamu dem bamu neex waron na xinte lenen dudul di takki jabar di tek te munu ci dara ndax lamu munon munatuko man ba dara du won dara la fi ñew ba legi dara don dara makoy santé yalla makoy santé yalla ndax ku ñewul sa aaw do dugg do dugg ci mom deug la kon nak man mi lañu xol ba ñeema soga dugg ci man soga dugg ci binom sarak nak da nga wara wax ak mom so yoré ay jabar da ngay yamalé ndax man lama daan muñ demb ak barki demb dotuma ko muñ ah waw alu tax nga wax lo so xam nga tax ma wax ko dama yor dom yag ci kër gi son fi lool
tay ji bala muy jël dim sama morom dima tekkale ak ñom man mi di aaw buru kërëm nga xamne ma xal yoon bi lepp li fi nek man mako fi liggéey ci man la wara ñëkke waw sama xol bu sédé mom xolam dina séd té lumu laal day barké man binam topew mako xaaliss topew mako len au contraire da daan def da daan wuti di indi may wuti di indi ba tay ji yalla def li lepp té kèn xamuko mënon na tok samay digg jéeg yé nan len ma def li ma mom li ma way duma ko def ndax damay touti sama jëkkeur duma ko def tay duma ko def suba xam nga lan nga wara wax sa rak je na yamale te man lama ko daan may demb ak barki demb dotuma ko ko may ndax munu fe tak ay jabaram may awa mu may teggi di defal ñe lo xamne man duma ko defal su amé lu muy def ci man mi la wara ñëkke lolo tax nak li nga gis ko li nga dégg ko soda changement bi moko indi ci man xamétu mala de soona da nga am sa way ba paré bu ko yak yo fami bi ñepp dañu bolo ne yow la wa sa rax ko yak dama bëgg nga mel na nga melone gis nga soxna mi ngay tuddu soona jitu na seen tuddu yeen ñepp jitu na sa juddu yak mom ak ñom ñaarel ak ñettel ak ñom ñepp yeen ñepp jitu na seen juddu suñu borom da ko bind ci aras wacce ko ci xel yi wacce ko ci ndox mi yeen ñu bokk ko naan ko pour xalaat kan ak kan ñoy and pour sey kon jitu sen judd so way mu yamale deglu rek mu yamale so deme bay tak jabar da nga yamale yow da nga am way wurafet ba pare bu ko yak ndax dama la ñaanal sama yaay ñaanal la waxna la ko legi kon bu ko yak dama bëgg nga mel na nga melone jañ nar aduna amu solo yow bo gisee legi aduna bi ni mu deme de yu bari yi ah lu nek kon ku doon bon sax da nga wara bax dama bëgg nga mel na nga melo inshallah rabbi kom wax na deg nga deglu na la wax nga ma dina ko wo wax ak mom mo gën nak gis nga nak ñeneen ñi ñom ñep dina leen wo wax ak ñom lolu mom baye sama loxo mais melal na nga melone fa nga jappone ba mel ni bu ko baye te jigna la bu changer rek ma changer bu xame man may kan bu bes bu ko xame rek ma mel na ma melone wa bes bu ko xame man may kan ma mel na ma melone wa ndax man kenn musuma deg koñ bi ma dekk kenn musuma atté ba djégam ye ñëwé le kër gi commencé di fess nit ku nekk naan jappal baye motax ñom ñëpp buñu toggé ci biir ma genn tok fi japp sama ñam lool lepp deug mom nak mo leen may doolé té duma ko nangu man benn djégg duma yeb lutax djégg di ma yeb té may djégg comme ñom dama koy defanté ak ñom ba mu neex ay waar bu yak sa way wi koy defanté ak ñom ba mu neex yow sa way dafa am daanel ba paré bu ko yak mané neel sa rak bu amé jabar da yam sutu wéru koor gi wéru koor gi bu woy ki ci ruq wo ki ci ruq mom jaratul muy wor kilifa day mod limu don kilifa day mod limu don dama jëlal lo sax yeen da ngay na wara bayyi lu bari yaane wéru koor la muy wéru ngeegalante ak balante ak kon nak da ngay ko warona rafetal yeen ñep te nan ci soomi yeen ñep man da ci rafetal la dekk man kër ci rafetal la dekk wa bax da deg na nga wax nako na régler ay jabaram wa bax ya gëna seytane ñep hé jamila wallahi la yow ya rafat kar yalla nar ko ñu bi yépp leruna hãn sam dogu bi andi na ko migi ni wa nar ndogu li bessour bessour li mom bari na di ndogu li bessour ya kam am ndogu li bessour del ma ni ndogu li bessour wali lepp pour man kessé bessour ba koor gi jeex dotuma xif ndogul be sour gis nga nak xam nga yow da nga rafet manam yow xale bu zimeena neex da nga neex gis nga nak xolal bo ndogo be sour nga bayyi ba eru ndogu ñom ñu ndogu nga ñew ndank boutique ba han nga fekk mu fofu client du am ñu ndogu wacc mak yow ba para nak legi nak mo mbelakh nar luy mbelakh dama la wara mbelakh yow li te da nga tuti da na wara mbelakh kumara khana jitt moko mat khana jitt bo mat fi amuna jitt khana yow papa nar ane da may mbelakh li nga def ni lan la mo wax da may mbelakh amana fan man waxul bobu yow la mo len di fi da fa jënd li mu fatta ko bu ci ba ma indi ko te man waxul ko mbella xam nga yow suma xarit te mom yow sa dom bi xam nga gis nga ko legi dafa neex xam nga bëggul xarit yi ak xalé yu goor yi mu yak ko motax ma wax ko ku la romb xalé bu goor bu la romb bo xala
danga neex kay ma mbalax la ne ko ah bugul mbalax sama papa bugul mbalax la xala bugul mbalax lol la ko wax yow lan lañ xek yow ba yow sama dom fatte mbuss ci bidik ba nga yanu mbuss mi dip ko indil fi bax rek man bax ko op rek ak kuller ak yow bax go op rek man la xale dafa bax trop motax may am rek ay problème sama buntu keur mo la fi gisati de ah wa fi bëggatu na ñëw fi dama né bëggatuma la gis ci sama buntu keur yow nga ñëw suma boutique man du ñëw sa buntu keur sa boutique da ngay jaay jaay liñ xëkk ak yow ñu jëndu ku neul sama boutique yow bien sûr yeneen boutique yi fi nek ñu dem ci yeneen boutique yi mais fi amo fi accès mak yow yeneenté wuñ jamm bëggante wuñ parfaitement da ngay jaay ñuy jënd parfaitement loolu lañ xëkk amo droit bay jamm santé ak sama dom parfaitement leer na wala leeru parfaitement c'est bon parfaitement wala bu ma la fi gisé wax nañ mako soxara nga da ngay solo copoté bu xonk rek chaque jour wax nañ mako dotul ñëw fi bu fi ñëwati inshallah dotul ñëw fi demal sa yoon na nga ñak kerso ay sa dom seytani da dama ne nga dem sa yoon sa dom bi seytani la yow nak do wax nga buma ñëw ci sa kër fexel bobu takank sama boutique boko tege tank sama boutique nokku la gastro mara eh kan ngay waxal ma yow nok ñoo nokku ay ca yeen ay ca nangul leena lek ay ca jaay nokku mu yuur ki yow binom mi de mané jaay togn nga ma nak ah dama la doon xaar ba nga dal ma ñew wax ak yow wax lu xew jaay wa yow ku nafiq nga ku seytane nga ah waw yow war nga jël binom diko may aaw diko may ñaar diko may ñettel ndeke yow sama kër gi limi rir yépp ak limi yëngu yépp yow sa jëm ji la yow loolu war na la xana yow mi kan mo la moy yow li nga may fayé ak yow fima jaar ak yow yépp ak lima la defal yépp ah jaan wuy ma dalal nak jaan dalal de ni ma attaqué ni graw na de wayo lan lay dal wa da ngay def na sama kër gi ma paré may dal wa ku tass yow ya ko tass yow loy maye yow gis nga jaan li ma duggal binom yep dara waru luko luddul yeureum la ak ciona ji ngay dacc biir kër gi ma di ci tek sama beut du xonk te mëna mako fajj yow ya na manako takal ñaarel ak ñettel ndax ñu aw jaan li tax ma def yow ya seytane yow binon xam nga ne bokoy duggal ci jabar ko xamantene benn bi mu yor sax mënu ci dara nga nan ko takal ñaar takal ñettel sama kër gi tasaro ndax sa jëm ji wayo li ng koy diggal yow est ce que yow def nga ko té nga né xaritam nga wa bokku nu position ah yow amo aw amo ñaarel amo ñettel wa ndax mom moy dof bi neexa keuf nga jël ko loko duggal rek mu dugg waye day jeex gis nga lolu day jeex nafiq nga seytane nga yow lu tass ya ko tass ndax ya jël ci nopam bi diko yey té ben nop la ah waxal lo meuna defar wa yow dama la faalé waxal lo meuna defar de wa yow faalé mala yow ku mel na yow kan moko soxla li ma def ni dama ko don def té yalla tax ngir dimbali la mo waxati té yalla tax de nga yalla taxul sa posa tax ling yow lepp lo def amna lu tax nga def ko jaan dama bëgg nga dal ta xamne yow sama nit nga sama xarit nga man gannaaw yalla buma duggé ci kër gi yow ya tax te ciow lu muy bëri man ci sa ginaaw lay far de nga waye yeurum la mo taxone ma def li waye li nga ma fayé nday ñaawna li nga ma wax ni ñaawna de yow mën nga tass adina ah yow mën nga tass adina mën nga tass jamon te leer na ma li nga may wax so wété yak sama der waye nak xam nga yow gis nga yow dima lay yegalu tuté bari gi nga sa koro ren gi wat na ko ci limay bëgg waat bu ko waat di nga recc yow la doon woré yow man mi ngay def ni dima xex bul def lolou fi ma jaar ak yow ak lima la defal yep li nga may fayé bul def yow sa koro ren bi dina tang jëtt suma ko xey war nga ko gëm yow xam nga ma bu baax eh yow xam wa yow fiché wa yow sun seytane bi gago xam wa yow no koor gu demagul fenn commencé indi ay problème xaar leen ma ñew géré leen parce que amna leneen luma géré man jaagne yow di ma moytu xawma kan way yow di ma moytu kon man ndekete limay dem mission yeb li mo fi am ñaw la ha chat lo jotté kat na bi la lay wut sa bëkk nar ba lax la mi la wax la lay wut sa bëkk yow jaay biti nga ñeu indi am mbuss jox ko may wax di la laaj la nga naan ma xawma da ko fa faté won ak chega sétadi pour yeen man ngeen ma léré paré nar bi dama doon bañ ñettali lako ñew na fi ci kër waaw ñu fi doon set nay a wax man nak dama doon bañ boole
kër gi rebejo jaasi jog ñane ma tas kër ga lu muy doyé awa xawma lu ngoy doyé dé ndax dama ñew taxaw di xaar nday awa da xam ma daal duggu ci biir kon nak chat lu mu joté ak nday nar bi rek nday awa loxom gennu ci ok lool nak ma koy safaré tay parce que problème nar bi man ma koy lijeet koñ bi dañ ma respecté samay nawla lañ amna lo xamanteni duma ko nak nday awa nak mom bu duggu ci kër gi dina ñew wax ak man lan mo tax mu def li makoro lay saraxa sa dom yefu wala kaade way moy lan sama yo neeku ci lolu sama yo neeku ci xam nga fim tol ni lan lay la jënt sama 400 000 yi mala lacc pour war ci wadjal koor gi la bëgg xam fan la toll mën nga maka jox wala mënoma ko jox bo mako joxul na ma gattu sama yi bagage li ya mëna wona matika ter mo leena lak mom pour lan so mako joxul ma gattu sama sac dem sama yoon duma fi woré yow loy way mati diko wax niko man dama di yolé li ci kër gi mu non bammi lu pire li xew ci kër gi lo ko tonté sama sœur lo ci wax ci li ngay wax non xam nga man fim tol ni dara safuma ndax dom joyit jëkkeer laaju ta limi laaj sax bari gum limay laaj bari wul doma wañi li ngay wax xana bu mel limay laaj bu lolu la manal la laaj 400 000 bamako mëne jox ma sama ko mënta jox nga xam damay def ma dem wori ji fenen man ya ma dekk sa li nga nek man nekku ma ci ligi do ma wagné do ko wagné samay wagné def ko 200 wa monuko yow xam nga ne man sama taaj rek ëpp na 400 ma yërem la laaj nga 400 nga nan man do ko wagné lumay wagné uyba ne yam suñu biir ñun ñaar wa légui lan ngay gess fe yow tamul sa gëkk liñu def da bax liñu def ni dafa bax lan mo ci ban ñu sacc kay da ngay yott nga ma fi la xal dimbalé ma nga fay gess kuy sacc 400 000 limalé yow mom no mu jéñu war la laaj 400 000 nga warona yok ba 500 sax jox ma ngay gess lan ngay gess man lu ko bamul sa kër ba légui ne yam suñu biir lol do problème fayam suñu biir lol do problème ko kenn yegg ñettel bu ko yegge ci yow la joggé ngoy rek wa suñu biir la yam inshallah rabbi dina la jox way xam nga ni man suma tajé rek dina xam ni yow mi jox nga ma 400 000 wa leg loy tajju 400 do wañi loy tajju ngal du yott mara ma ay numa ko yegge la koy defé ta benen bi ci dess moy gis nga sa chat mi xam nga ñaari doomi jigen kessa nga am ta bo xolé nak ba nar bi yaq ko kok sa problème da lol moy lan bu yebbo nga lijeenti chat ak nday awa ak nar bi ba xam lan lañu lijeenti loloy wax ji ya may dekk 400 nak bo joge leg ndox na yam suñu biir loy lol duñu bolé ki ku tamu netali lay di man ma len wolu won pour waxtan ak yeen ndox umpulé wu len ni mak sen papa ño bokk nday ak bay man ma namp jox sen papa mu namp té sen papa lu ko nakare rek man nakare na ma té gis na doxalin bo xamni ci kër gi neexuma neexul sen papa té suma sañon ngeen soppi doxalin ndax yeen ay xalé ngeen té yeen ni yeena bokk ben direct ñun ñoo bokk ben direct awa yow yaay mag bébé awa mi sa mag la dama bëgg nga top ci ginaaw ndax yeen sen yaay bu len neexé ñoom mën nañu rayenté waye yeen waru len ndax yeen ñun ñoo bokk ben direct suma ne feuyinaaw awa nga feuy ni feuyinaaw bébé waxi nopp suma sañoon ngeen nek ben ndax loolu moy li nga xamanteni man mom la bëgg sen papa tamit mom la bëgg ci kaw nak bu ngeen mako mané may li nga wax sax moy dëgg badja gis nga ki dérèd la kon bañal xaju sama digënté ak mom té budul dara ma ak mom ñoo bokk ben gëñu wallahi mom la bu ko xélu xalé jappé bamu né day yék sama kaw bob bi loolu mom la rek dé waye inshallah rabbi na soxo sedd ndax dina ko bot roganti ko duma ko top ci ben délire awa kontan na ci yow ndax li nga ma wax loolu la doon xaar ci yow soma waxon lenen wallahi ding ma jaaxal yow soxol dafa rafet wallahi soxol dafa rafet du lima la jur motax de mais xam nañ soxol dafa rafet e taxawal may ma ko kan la xolam ñaaw man wallahi dom waxuma lool lan nga fi wax leg togo ne awa xolam dafa rafet kon kay man la sama boss lendam wallahi dom waxuma lool kuma lool dom yow nak badjan yag na xamni ko seitané nga jerejeuf sama yaay yag na ma wax ni da nga seitané wa ba ji ba ama makoro jerejeuf yow seitané motax mëno am jëkkeur nga né dédji ci kër gi né pan mbalit waw té ding fi gëna tok do pouce do passe do randal yow tiadi yow man ngay wax lool yow mu naan man ngay wax lool na ngay janku non di def xam reede ko te xam reede million li nga gëna lamb yaw li ngay seitané sa kanam bu xonko barke seydina mohammed yow bu mu fi yagge di nga fi yagge yow
yow de inshallah neena fi ni djigu ni guuy way yow ni nga digene fi ni geddil ni gu ron badian taxawal ma jox ki walam taxawal yow ñaak ku joma tax sama badian tok ngay duggu ci man xam nga ni man duma la lebal faalew ma la li djuntiw ma la yow yow da xawu kuma xamul way yo xam ba yow min nga bi bu baakha bax sa xale bi nga dan do dem du tay est ce que yaang may deg yeen ñaan ñi da ngeen def ko sen coalition and xex tiat yeen man ngeen déclarer guerre gis ngeen guerre bi dina ko guerre ba mu mat di ngeen ci bëgg geen mu wax leen xat leex wallahi bu fekke may sa badjan yoni ma fi ne dejj ni guuy non nga fi na dejj ni guuy yow kédo la tak badjan xolal ki jar ta top mo de toute façon ki jikom ñep xam na nga xalé mi mo ko ma metti wallo ba ba ay ba bay mo bay bayu yow ki wala ma wax lool ki wala ma wax lool badjan dalal nakate mom ndeyam ñu ko tok di ma jël wa baxna xolal légi yow bës bo dalé rek nga woma après reng ay wa xalé bi li mo ko ba metti ay wa li metti da wa sama bay fall bi ni dal gi relax re ci koor gi japp sa ñam yo mbay yi ngeene bo amul won man dama lay wëri fu ne aduna ba mu daj li wess sama yaay sama papa ya ma ci gëna lolu sedd na xol billahi wallahi mais dama bëgg nga xamni yaay sama diw tiru ciu ngani ma yow dongu la mënul maîtriser ci aduna deggali nax sa temps mo garaw man suma lay xol damay faté sama bop ay way mënuma la maîtriser ba gër gë for mo ta fu koor gi tangé awma luddul ñew rek songu la soulangé ay budul won koor nga xamni ma saf di ciopati ya mol ya jek man dal la neex ci man def ma dinal mom tak sama bakkan di diri ba fu la neex jëm ah yaay boy na nga def ñi ngi fi rek ma yeneen ci jaam tay dag ñoo set ci won wa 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 sa makeup baax na ah mom dafa neex nañ day sa ki rek dama saf saf mom la ko wax le mané ko ay bo ma ñamoon nga xamni ma forox di yeena ci wër koor lañu nekk wër koor lañu ne waaw man mom kenn topew ma dara dara kama kama gis la ah mo ñu wa ma ngi dem dam fu may dem may ma ngi ñow bu ko defé doomi ku juddu jongama ndaysan ay waaw ma ngi ñow cey fils waaw wa ge yo aw ce ki gaynde gu taxla de ki degul jet de lam mo xew ya lan ah xamoo lan mo xew ki da la bëgg de ki ma gis ni da la bëgg te kaful malay laaj nak yow ban façon bëggel nga ko bëgg yi war nga ma laaj lool ah lutax bu duma lako laaj man dag ma xam ci ay tiaxa ay waxal leneen way ki kaful de ki da la bëgg de bëggu gu sincère la la bëgg bu fekke na nak yow da nga am ci mom yermande wala leneen tax nga bëgg ko nang mako wax te tamit nga tel ko arrêté deug la yaay ki bëgg na ko torop sama biir xol waye na du li nga fogg de dëpp no bama ko dé dama ko bëgg rek ta yalla tax bëgg yermande kon dang ko yëram daal wa baaxna ki dé yëramul bopam ki dé bëd yim lay xol ak ñi muy def ci yow da la bëgg ci biir xolam gis nga ko ni mi def ak yow kaful de tay la war ko xam nga luma lay yegal su fekke na yow yermande mo nek sa digante ak mom tel ko freiné wañi sa digante ak mom ndax ki ma gis tiaxanu jari buñu jappé japp nañ de ligay kaf ak mom di ré ak mom da def ni deug la ci yow defal attention bu baakha baakha baax nga wañi ci ay mbirem est ce que deng nga ma non sax lay def ah baaxna ma ngi dem ki set temps ami aw te ñew wa dafa ñew wa ama dem nuyu ko rek te ñew dama joxal la sama seydi ci rek bul wax dara waye xola lima wax baye ci xel wa dina ko
koor gi nak da melni min commencé saf de wa saf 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 ko yek ma ko yek bu baakha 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 kay way wi man nak dama bëggoon ñu waxtaan madame nu ma def dama toj kaas defo dara xam nga aduna yegante la te dafa baax ay nit bu ñuy nek ñuy waxtaan te dama bëgg sama digënté yow mu am lu tuuti rek luñ ci leer ma na ne do ko gisé neen yow lo bëgg la bëgg mo bëggul bëgguma kon baxna légui xam nga la la bëgg ah wa sama ëppal dé ila la hein yow la tok sawa alhamdulillah yaa ci jàpp santé bu baax señ sawa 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 kay papa ci jàpp wa badara ñun ma ñun ma ok todda dede dara ndaka bu ya ci jam ñu sant ba kay ma sha Allah ñu sa ma sha Allah ni nga mel hein wa ok ñu sa la ki sama xarit la sama xarit la te sir eh tobal tobal la mala la mala bon tobal man ci bit aw ngene ki kale ci carrément an nox la na wax nox la woro anke docteur mo ne sa yu ma titere war na meuna nan kaasu nox lu titel han lu le titel le jox ci man rek amna yo xamé day yak jotay te worun na sa papa ni mu duggé fi mën na toga touti xelam nekkat fi mu pelat te do xam nan lay pelé dog la dé atou mo ma mën la ki té bal tét ni lay bañ na mayama dem rek mayama dem wa bo yégué nga woma déng wa baxna yow da yaayé dem nak nga né lolo la wax man dal dama ko wo mok awa rek di waxtaan ak ñoom luma waxul fi da ko fatte bébé tiens na papa papa itam sa wote yi nak koor ga ngi sax na nek fi di wote sa wote yu metti ah eh de la xat lo wax sa badja sa badja wa sa badja na la ko wax xam nga lela bu ma fontu wa la nga jotté sa badja la wax sa badja dama ko wax dara lu graw lu ko wax dama ne ko da nga seytane da nga meuna fenn lolou dafa graw eh lo dara nek lo wax sa badjel waaw ok yow meun nga definir la moy badjel badjel moy lan taku papa wala ma sa papa nga saga man ngay waxa man ngay saga ta papa la yaangé man ngay saga man ngay saga papa da fay togon ma lay saga eh xam la wax ki boko saga saga nga ma mou len am ya war nga tok fi nango sa badjel mou nga ne digene fi dejjini kuy dossier yi ki sama mag la yow dal ya rew amul sama tiat amul dara regle la djugal nga bal ko acca balu ko ak acca yola acca ne ko bal ma bal na la bay bu ne bilim la ci nga meun way ma jur ah bo jure ko lo bay li ba bu ñe bilim la ci nga mënu ba di yé majur wax na mako waye xalé day xalé rek bu doon mag duma wax lool majur yow sa joy yi rek mëna la u ah ah bay sa joy yi yow yow la nga rek lé ha dégal ma ati dugal nga dégal salopar bi sa morom defene mi si
yow bayil beun beut bu ñe bilim la ci nga joy bu ne bilim la ci nga joy li rek mëna tax sey go ba leg sama xel mo dem sama yaay encore ti bu fi indi sama yaay diko fi joyé bayil bu ñe ki nga indi lo joyé xola dina joy da xam nga ni xalé bi limu mo wax tay suma ko benen xalé waxon dina ko yobbu police ñu doorul mako yaral mo wa jarul police nak way dama xam ni ma jur ya jur waaw ya jur kay fi ma fi mak ma fi yaay ma fi lepp man la ko saña wax te genn ci mbedd bi diko wax kenn deug la kay lolo ma joy lo wa bayil joy nak bayil joy bo beugé sey 66 ba légui bu ñe mbilum ne sama yaay mo la gañu 66 ba légui fu ñe mbilum la ci bu ñe sama yaay nga melni tay la gañu ku ñew ci kër gi da yakanté la dé ah bayil baaw joy way ah li da lay amako beugante setal mako bax rek yo xana deure ma fi nek ah deure mbax na de waaw bonu de amna diine wala nga may wo sax penda ma yow daño yag du dembu billahi lolou deug la ay way billahi lolou deug la ma ngi koy tubu ba assalamu alaykum bopul la jeer borom nagal ni ci lo ne may ni sant yalla ça va bien merci madame ma nga def bien merci madame mademoiselle la man ma jeel félicitations ci lo ne ma ngi ni naka journée journée ba ngi ni rek ah yow ko na moy deukel dedet di dagu ci deuk bi gor ñi di la gis e gor ñi seen peut baxul de baxul ke ah ci lo ne ma ngi ni wa ma ngi ni rek alhamdullilah naka journée bi journée ba ngi ni naka koor gi ça va ah yow ni ngay woré ay ni ngay woré bax na eh Jogal. Copin. Ni, may gis. Well, no. E penda. Penda. Mais yow li nga def ni lamay la? Bak, yow. Eh, penda yow mère na la de. No, dama la mère trop. Yow ki nga toroxal ni moy la? Nit nan la lay xexé tok di waxtan nga do ko e jogal dem. Ndax man arrivé bima arrivé fi. Eh, xolal deureum, dama bëgg nga bama. Yow mi la wara wax. Yow li nga def noko may? Lan la def? Hein? Yow nan lay toge sama xarit di waxtana mo nga ñew na ay madame ak mademoiselle wa damay jamba sante dedet lolu bokku ci bo ñewé da nga wara nuyo dem sa yoon moy deug ah lolu nga bëgg lolu la bëgg ah lolu baax na li nga def ni ngi koy def wa dedet abul amul loy wax dina wax da dina lu sax ba duma wax yow yaay kan lu sax ba duma wax bëgg fam bay bëgga de ni rek ngeen di désolé ni kenn musuko gis dal man ma ngi bëgga waru ay man samay mbir deugër ma lu mu doon ba jam la jam ak salam fojo ci bir wañ be wañ ba wayo fi nga taxaw ci bir fala jëm ci do fi duggu lutax ba duma fi duggu dama ni wañ bi do fi duggu lutax ba duma fi duggu nak maay da sama ay kenn du duggu ci wañ bi yow ya mom wañ bi yow ba di ma téré ne mom duma duggu ci wañ bi yow ya ko mom ya ko tabax wa tay ma mom wañ xam nga luma lay yegal man dama wor wax di ci bopam la mënu dama am soxla ci wañ xajal ma buntu bi ma duggu wañ bi do fi duggu far la force do le mbam do fi duggu gis nga fi ma ayeta do fi tek sa tank amo fi ben soxla amo soxla mama ayé nga soga dug do fi dug wala nga dug xoram dogu li kenn wa bagage yi nek ci bi lolou sama yo nek ka si nek ci bi lolou li gëndi wu sama bagage nga ne ci bi mané xolat lolou sama yo nek tay neul sama bagage nek ndax ma fi nek ma ayé do aw ko dina jël sama bagage du ko sama bir nek dama lina bañu ma ci dara tay wala xam nga lolou da nga amul eh wa ni do fi dug wala do ko li ma wax yo ko yaa ni dur yo ko la man ngay ko dil ko yow bëss booma doole nga xamna ko bi am na yo do nga yapp yow bandi nga yow woyu nga yow bandi nga woyu nga li nga xam bi woy ma ku mu toni sa bi day nga xam ba ma bëgga def sama kanam di cicatrice lol ngay wa lolou nga yow lol ngay yow li nga xam mo tak bandi ak woyu fa sene ko di man tey ba mu neex ah wa baxna mo taxit nga mel ni mo taxit nga mel dama ni ma la la wax wañu do fi dugg tay kay du gudu gat xadi li la la xana may do waaw mo ne dañu dugg ci wañ am soxla ba ma commencé tok bu mu soxla dugg ci wañ so amé soxla ci wañ bi damay dugg jël ko waaw wañ bi ben wañ ci bir kër gi waaw kay dugg yow ay may len ma ya ay bay dugg ci wañ ayé wo togo togano la ngeen ci bir wañ bi wax na deug lu mu moy bo duggé ci cinam xoramal ko lo lu fa mu jëm man ko nawetam nangou ni fi lo dugg de bay ki suma taxawé de la ma respecté dénal ma respecté bu ma taxaw man yow ci biir man sans nga dénal neex yow man ba yow ma la tapé ko ba koy gis na gandi wu xala yow man yow mom say waxo xuma ko man li tay bama ko defé duma metti ndax gis nga fi nga jaar ak man tay jaar nga fek numbé jaar nga fek numbé dimbalé ma la wax man mais ko numbé
mom la ko bëggon laaj fan mu dem dama ni sol dama ni ki mo fi jitu xam lepp dama ni kan moy ndumbe kan man ma xam ko ndumbe soda kay expliquer ndumbe dama ni yow mom ya expliquer ndumbe fu may expliquer ndumbe ku xamul ndumbe lumay wax ci ndumbe ki bu xamul won ndumbe na la wax ne bayina la ndumbe kan moy ndumbe man say ñak fay day matay yoy man nekku ma ci yamay de su fekke tan da am lu mëna xamal wax mako ci ma muy tiyal bu mako mëne muñ ko su mako mëno ba xamne billahi wallahi xamaluma billahi wallahi xamaluma ndumbe ndumbe li li tanku deureum la li de ana deureum kuy deureum ana deureum gisuma deureum deureum yaay deureum yaay de nga ne fuko yaay wala duga duga baangi ni maangi ni kuy ndumbe lan la lu jëntiko akke do xew mané kan moy ndumbé wax lan moy ke luy ndumbé lan moy yeen lan lu xew ba ngeen may yeenan ay ndumbé kuy ndumbé fena taxaw ci wañ ba su xulok soda jaay mu wax ak ki ba paré daan nako banala ndax li nga ma def musoma ko def defon nga ko ndumbé yaangi dé musoma ko defé duma metti mom mi mu né yow ya xam kuy ndumbé yaay gan ci kër gi le non ndumbé la bu duggé ci kër gi kan mako fi duggal yow la wa tour ndumbe jog ci keur gi wa awma jabar ju tuddu ndumbe wa awma xarit bu tuddu ndumbe wa a nit wax ak nit tuddu ndumbe ngeen ñew feug ma ci koor gu metti gi nan ma koy ndumbe dama ni koy ndumbe dara bu ma seex bu ma sta xew ci keur ga bu fa amé gan ya wa lu tax nukoy jiñ gan yi dama ne yeena tam nit li ñu xamna li ma lay wax lan lo tax nukoy jiñ gan yi parce que mbir day am ci keur duñ ko wax ba gan ñew ñu jek jek xulliko pour ñu jinn ko gan xam nga yaangi confirmer ni ya ko xam nga yaangi confirmer ah ah ok degol li ma wax degol li ma wax dama ne wa mbir dina am ci keur wa du fa fekk gan du ko xam wa ñu bay ba gan ñew ñu wax ko pour poka takal gan gi lolu la wax dama ne nga dimbali ma la wax da fekk na gan ga lamine ma nga ca ak loxom lolu tax mu xam nga yow li tax nga nek suspect xam nga lan sa premier jour bi nga ñëw fi sama jabar yëpp accueillir la ku ci nekk lam ko wax ak li nga wax ke bokul parce que woné nga ni shit ni yow mi netali kat nga parce que li nga wax fi li nga wax soda waxuko xadi li nga wax xadi waxuko ke parce que dafa wara leer leg day leer waaw na wara leer nak ndumbe nak dina leer waaw waaw deglu rek ak xadi day leer ci wëru koor gi du ndoko man ken duma jappé sen kat ci biir kër gi ken duma jappé netali kay ci biir kër gi du man nanguit ken dima def bay sharah di dugal dima dugal di bay sa bop non numbe gi mom dina leer nañ soode mi len wax ne mom numbe ci bir keur gi dina wax kat moy numbe wala wa lol dina ko leral li jeenti wa may len may jeenti ko man du ngeen ma jappay tan kat ci keur gi na leer yow mom xamna dina leer xoma du leer len nak na la ko xamal gis nga ndogu le ma don tal gaz bi la nan katchat fay do ndogu ndax ndoxu kessa ngay xamal luy don lamoy lol ndax wax numbe wax numbe waw lu leeragul numbe su leerul do ndogu xam nga dama yow am nga sax la may sans ndax xam nga xadu ko am solo ndax ma ayé waye bi yon tay bu leer do ndogu xam nga yaangi indil sa bop suspect yaangi def sa bop suspect parce que problème bi moy li ngay alu tay wa keur gaangi ni tay bo talu reen ñom ñu ñew buma ñew ci man dama wutax ki talu la lay gis fi yow ñu gënde waxu ndumbe bi tek ñu ndogo ko ñun ñep ku na jël ci sawal ku wara wax yaangi ni yaag na doy war sik ñep sa meuf bi yow gis nga yow ndek tay san armée ba yow kon xana yow la nga manké won té armée yépp ba nga génné nga ko bëgg commencé dox xam nga man pour lan lolu délu armée sax ma gënal tok ci kër parce que li may dund fi ni dama am na ñoo xam té luñu nangul li am na lolu sama yon nekk gis nga bo yoré ñett djéek yu mat djéek da nga léne yamalé ñewatu do dét ngay wut ay ndumbé ak ay faatu yow ku matandi nga ak ku manké sa affaire nak dara lér ci ta man nak ci man mi lay léré man dooma tak may xalé bu ndaw nga may tek ay ndumbé yu kenn xamul ngay xap xapal non nako amé bat yow yaangi judd 1953 ni xalé bu bëpp bu sa yow problème ndumbé may dégg ni lan la encore ndumbé encore ndumbé jotati nga ci ndumbé jot na ci bu baaxa baax ndax dégg nako soda nak day wax waye lepp limi wax boko deglu deug la day fenn nak waye limi fenn bari wul e waye do sam so da day fenn limi fenn bari comme xam nga day fenn rek kon leer lu day fenn dedet xam nga lan la man dama dul sen morom sax ngeen may kele billahi buma fi bo fi ci keur bi billahi di ngeen am problème de bayi len di ma laaj kuy ndumbe xawma ndumbe ay ndumbe bi pour lan la ki mo am erreur ñeu xawma lan day gar walé ken xawul lu mu wax mu ne ndumbe ñu jël ndumbe bi ba ko gis nga xam nga la ma duma sen morom ma ku waxe ndumbe bi ku ma ci laaj ma ak yow la
dégg li ma wax buma la jandum be xawma guñ dumbe yow dumbe rek sa fit bi def refi yow dumbe ma jam la te ñu léral dumbe yow may ma sama jam yow ba nga amé ñettel ba légui da nga rakkaaj ba paré da nga jeng mo né dama ak fi jitu won ñettel bi tok dila muñal nak comme nak da nga gis ñettel bi fim nek ni taxna nga jeng ci côté ba sa ni nga mel yeen ni rek ngeen mel yeen xalé yu goor yi ni rek ngeen mel yow xalé bu goor nga mako waxale bu goor nga bu ngeen takke ñette rek da ngeen di fuy dal di beru ku nek ak temps fort way da ngeen di bayyi lolu mané ku nek ak temps fort bu ma lay wax bu ma bayyi ma solo pa muson na fe fort de doy war bay beug de mané ndumbe rek sa fit bi dem yow ndumbe lan la ay lu xewati ci kër gi ma jaw moy len ndumbe mi may deg ci bir kër gi lan la lan mo ndumbe ak kuy ndumbe nañu leralal kuy ndumbe wa kuy ndumbe man dama xam kuy ndumbe ah moko wax limu nekké ndumbe rek nañ ko wax ay way nday awa may len sen bop jam li lan la ay way bayi len wax ji ay way wax ji bayi len ko nak man fi ne li man kene xamatu lumay ni rôle man dama waxa waxa wax bay bëgga dé bu ki jaaré ni ki jaar ni ki jaar ni yeen li pour lan han munuñu ko bayi ndax ndumbe jéglé ko ñu bu ñëmé na ñëw ci kër gi dina li jëti na kuy ngumbé té jël sa gëm ngi taxal nopi ma li jëti ci kuy ngumbé ma jël ñëna lakalé ma mom day lèr ndumbe mom day lèr yow mom jëkke bu saytane nga saytane bay bëgg rek waye dina lèr dé bu féké yeen ñaar def sen coalition bëgg indi ndumbe ci kër gi dina lèr ndumbe mom dinañu léral kan moy ndumbe ba tay ay lu ka wati ci kër gi ay li lu mu doon li mu doon moy bu fi joy bu fi joyati wa dina joy lu tax ba nga ni duma joy keur go xamni bis bu ne ay problème yu nak ma mën ta dimbali ci wax ji koy ndumbe ndey awa wax na ma lepp koy ndumbe ndey awa dafa sof di rejoindre soda warna rejoindre soda ci wax yi ndumbe man dama xam koy ndumbe ñu may sotal di fenn may wax di leral kenn nguma deglu setan le nak man billahi buñ ma fi pulo fi buñ ma fi pulo fi yeen won nga arrêté sa joy buñ ne mi limna té nga bëdd sa bëdd ni na joy ma yey joy ma yey joy ndax keur gi fi ma fi yaay ma fi lepp lu fil man lu ne la fi deg waye téréw li sama dafa dama koy def yow mi kenn raw la kenn moy ndumbe nak ma ma taw kenn moy ndumbe waye kenn moy ndumbe xawma kuy ndumbe xawma kuy ndumbe ay ba li lu mu doon xawma kuy ndumbe yow joyel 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 mel na ko yor forage ay ma té ba buñ ne mi limna té nga bëdd sa bëdd buñ ne man té ba dé fék ci sama yaay ben yon noppal do dama sonni ci kër gi billahi mo gëm ci yow billahi lolu baxna dafa ay son na ci kër gi dara sonu lu lay sa joy dina joy ma ye joy ndax yow daga sik ken raw la kan mo ndumbe nak ma ma ko kan mo ndumbe buma la di ndumbe way yow xawma kuy ndumbe ah way fetse way man xawma kuy ndumbe wa jere jef man nga na fetse man may sama nga na ma fetse di lol dina ko lijeenti ci bal ma wa jere jef wala nexe mom bu yakare ni joy mi defal problème yow koy yox problème yow joy nga joy joy ba keur gi kuñu xey sa duñu dépasse nako mo fex nda wa ça va ba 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 may ni rek may santé nako mo ça va may santé alhamdullilah alhamdullilah jam la wa jam salam rek la man mala wol won beug waxtan ak yow d'accord ndax yow da ngay nit ku bax di ñew ci kër gi beug binom lol nak té du ngeen ñaar kenn ngeen kon man suma amé sama problème war na mëna tok waxtan ci ak yow ndax umpulé woni sama toga yagna bu may xol ni ma don andal ñepp sey nañ ñu ngi uuf seen njabot tok di sey bu ma yabo mané man rek ma ci dess xeyna nak du sama jëm ji du sama mbon du sama dara xeyna peut-être suñu borom moko dogalé non man nangu nak lool dogal suñu borom ndax manon nama ko may du gën ci man wala mo ray ma wala leneen ak leneen dal ma yalla téré motax lu mu def rek damay xamni rek xeyna dafa gën sa yu ma jullé nak ma ngi ñaan ci yalla suñu borom yal na ma wonale ki gën ci man ndax man doxuma ci dara taxawal ma ngi daan sama doole lepp lo xamanteni rek luma wara am na ma ngi daan sama doole pour suñu borom defal mako man tay suma mo jëk dama ci jaamu yalla rek la gisuma lenn lo xamanteni rek war na mako mëna may lepp lo xamanteni rek jigen dina ko am rek amna ko ba denc tok ku bax rek lay wër ko xam dama ci jaamo yalla dong mané won na dina ci waxtan ak yow xaritou binomi buñ ci gisé kenn ku bax ah ma wéku ko gum gi rek jaamu ci yalla ndax lool rek lay wër ah lool dé machallah xaritou binomi ñom machallah ba bax nak budé xaritou binomi rek man inshallah rabbi dina la ci xolal ko ci mëna yéw buum bi rek ci carton yalla ak baxam wa yow xaritou binomi dañ ci génné sa bopé
Iya. Man nak mang binom dono dépassé xarit. Man di binom sama doomu nday la. Deug la. Day chamuñ may droit. Man dépassé na nak xaritu binom. Man xamna lol di. Xamna ni altine ak talata ngeen rek. Benn ngeen yeen ñaar. Wa légui man damay wëri fenen ak nga dima wëral. Ndax man na tombé ci kenn ko xamné sax baaxul. Comme dama tok togaay bu yagg. Suma demé di ngay wëri kenen wala nga may wutal kenen. Mën nga ma wutal kenen ko xamanteni xeyna du gën ci man. Té nga ñew rek ma wékk la bu ngi ñuy and jaamu Yalla rek ci kër gi. Ah man da lool la gisoon. Pen. Li nga wax lepp dégg na ko. Waye dafa am lu gëna doon actualité li nga may wax ni man. Wa ci kër gi. Lool lu mu. Dégg nga? Actualité bima bëgg nak nga lijeentil mako. Sa bo mako lijeentilé ñu door mëna wax ci ay wax yi mbeugël ak ay bëggante ak yoy. Ndax kër gi soda da fi tuddu benn tour muy numbé. Numbé bobu nak yëngal kër gi. Ma bëggon nga coytul ma soda. Fexé ba xam numbé bi lan moko waral ci kër gi. Ndax da fa indi ciow lu reuy. Bo ma lijeentilé li mo door waxtan ak yow ci affaire beugante waye fimne ni mom wax deug yalla taluma ay beugante fek li jentiwuma actualité bi ha xam nga lolou lepp deug la gis nga ni dañuy jek jo xam dañu bari ay problème gis nga ni sen ka ken mënu ko li jenti te gis nga buma paré ci ñom buma paré ci ñom lay djublu gis nga ni dinañ genn kër gi abal ma wala ñu tok sey non buul genn kenn li jeentil ma actualité bi rek la la sante nak lool lepp deug la wa gis nga ni way ni jar nañ ba paré ba yor séné do man dama bëgg jël ma la tégal ma len né nga wax sama ka yow nak yaay wax yow yaay baye nak waxi mbeugël gi yow yaay wax yow yaay baye waxi bëggante bi man taluguma bëggante fek actualité bi réglé wul réglé ko lool lepp deug la waxuma lool yow dama lay laaj yow ban façon goor sax nga bëgg bu mel nan xolal yang may doga laaj nak lima neex ak lima bëgg nga laaj mako ak lima bëgg nga wax mako man dama bëgg goor bu ñuul ko xamanteni xolal da ngay nekk digg doom do ndol do gatt ba paré costaud ba paré ñuulay ka baga am touti costaud dal xam nga lima la wax bari touti salagn ak fling dal di tek na copati ci sa kaw bop man yoy la bëgg man yoyoy may daanel man ñuñ la bëgg mé xalé yi goor yi ni ak ñi ni man ñoon soxlo wu ma leen dañ may sonal man kuma jaamo yalla rek lay wër ya bëgg lu bon ya do dara nga bëgg lu bon parce que boba né goor gu ñuul tak diggu doom goor gu ñuul te diggu doom kan mo koy tan lex yi genn kanam gu ñuul yow waxo goor gu ndjol xéréer wala xéx jantal mana sanse baña tek kofiti tay tek feltu wala kap kamara goor gi li amu goor bobu yow na raw chance ba ba li goor bobu ko la man genre yoy la bëgg man ñoo may daane wa li jëntil ma li ba paré soko li jënté ñu door wax ci li wayo xara sax yow xana dag ma gisul yow man de yow ni ngay insisté ci bëggante bi jaxal na xol ma bu baax xolal ni ma def gis nga ma wala gisoo ma xerul ma xolal la ilaha illallah deureum xol mako ba wallahi xol na la ba nga adje la ci seru notch lan la ma guna yobul dara dara seru notch xol li ma toch wala ku toch yi taxaw ba bega de ni jottu ni def ba du taxaw hein legui da ngay dem nga lijeentil ma lima la lijeentilo soko lijeenté bo pare nga ñew ñu tok wax ci mbax waxi mbegel dama son nga ni may wa demal nga lijeentilo xolal lolou li jeunt ko doyuma sax xolal ben heure wa demal li xolal 5 minutes la la may ma li jeunt affaire bi ñew rendre la ko wa dawa baxna dafa acca lol kay neex na wa jeex na mo ma ngi dem li jeunt ko legui ami façon bëgg goor yi amna wa ki dafa dofo la lu ko dal ah top goor bu mu seuss ba ci biir bi ah non ci akuri jamande li man gëj na ko degg de kadi ma xam nga bo ma xam ba legui wax ji neena la man waxuma yeguma tinuma tepp lañ tepp ñu indi fi ndumbe te ndumbe man xawmako man sax loolu jaaxaluma xam nga man dara daquma ndax man dama ragal ay ndumbe ak ñak ndumbe karaw man yow xam na la bu baax wax ji
waxna bu soona jaay doon wax rek pour nakaral ma waye xam nga ni man rek ay yene ngi tok ni to ba sa ba boy he tay man binom ma waru ci xale jigen yi ndekat soona jaay dal lim doon wax lepp day sos deug dara du ci deug man dal man deg degi legi yi ragal na len deg jo xamne da nay sos man fi la ko mësa gisé man dal bama ko wowe niko wayo li nga xono ko mané ak ndumbe fumu ndumbe geutan ko nak niko waxal gis nga boko waxul tay ji di nga tak say bagage abal ñu sunu kër ndax nak mbir mi mu ngi bëgg ëpp lanima carrément ndumbe sama cousine la dama don wax ak mom téléphone xam nga paré genn xadi baba attaqué ma ma djub wax baatu ndumbe bi djib lool da la wax créé sos légui mën nañu félan nit may indi ko problème parce que man amona problème graw man na ma war ci di jek graw nak kay mu grawé kay parce que man na jaré fi énervé fi jolli parce que lo xam sama yéne wuti ah attaqué wuma ci ñaata fan dembu doguna ba jeex na li na la jeex na légui na jubo nañ lo bëgg di personnement de jour man di li la bëgg ci jek togal sey sey bu la kenn déranger bu la kenn bouger lo togal nga nek sa wutu jëkkeur and ak mom di kaf di ré ah di ko bégal mu lay bégal bu ndogu jotté nga tajal ko ndogu li defal ko bam bax djeg bu deful nak ya xam man li mom sop na ko ci djeg amul so problème yo fo xamé yoy ti mo so sey ay binom yo nak na duma fam nak yew nit fam nga kay xam na google nga ko xolé li mom google man soxloma conseil kenn sama bop ñor na ma tayit ñaanuma kenn wutal ma avocat ba dima layal yaag may deg sama yo ni ko ci yow man sa ndike la duma somro gis nga sa sa ndike ji man may magam waaw dama bëgg nga jox ma kër da lay togn rek degluma buma sol xol ko degluma ale baasi xol gis nga ki may magam man dag ma wara jox cër bu ndogu joté nga defal ma bam baax tajal ma ma lek bu sour nan ba mand yow lool la wara yow bu teranga ndike joté nga jox ma samay teranga lool nga wara def way nek ci di bénn bénn lanté ak man dina ko def han bul départ maître taw xuma limara bëgg waxal ma ngi lay déglu boko waxé man ngay waxala mo sa borom yow ki dafa yabaté yow sa ñëkke nga nek fi diko was yow ya sof di nga genn kër gi abal ma taw suma la ko waxé rek gëm ma way doyul nak yow tamit doy na way sof bañ bëgg li dag xolam bi moy wara fanano ta fanano bo lool lay nakar sa ma ngay waxala ki mais sama serbi karalewul sosé lolou ko def xari ay balay nokka yow ki sa borom kapté ko gi jax mom abal len sen kër gi kër go xamé ciow guddi ciow becc xamé wul len koor xamé wul ludul koor ciow rek wax lu bon ciow wax lu bon ciow 29 jour lay xaar man ma fi dul xaar sax tan 29 ma abal 29 mané mat man mom bu ngeen répé ren ngeen may kejje gi ren ñu wor ci dox ay way ma am nit ke bëgg na am xaaliss day je xamna ciono durer borom ba ma am deureum gaajo moma gënal di am xaaliss yow xam nga ma nga régler ji lo problème nga ñew dima wax yeex feek neexul borom ba yal na yeex jur gi ni gañ te ken téré wu ko sa yaaya xalon yoon we deureum gaajo aji ousa mayma yewit ngir yalla ak yenente bi aji ousa mayma yewit ta yalla tax demal nga lijeentil ma sama problème bi nga ñew dima wayal do ma bayima yegal coupé nga sama appétit wa lan moy coupé nga sama appétit yow ma ngi lijeentilo sama problème lijeentil ma problème nga ñew dima di way yow da nga coupé sama appétit do ma bayima ma égalé lo yegal parce que ce problème lijeentina ko ngane mo yow lo neena la dama doyone sax 3 minutes han ba ma demé la ko won ko soda mu ne man ko ñewul fi tok yeen xam nga lan la yeen sonal ngeen nit ñi han yeen sonal ngeen deureum gaajo sonal ngeen binom lakal ma man ni yeen li pour lan lay han
am ndumbe indil ndumbe yeen ken moy ndumbe ak turu ndumbe bi fan la joge aha mune ma xam nga luma tetegalam dama don xulo man boba sax dama afolé xamatuma lumay wax ma tuddu ndumbe neena ndumbe cousine am la c'est extraordinaire ha billahi na ma ndumbe sama cousine la dama don wax ak mom téléphone rek couper ki attaquer ba histoire rek mané ndumbe mu duggal ko genre jikom la jikom la extrasis yoy mo koy tek mais contane na ci ba bindum comprendre na rek wa waxnako xamna ne mbir mi du man mo dama ko wo wo binom binom d'accord na mel wax di jeex na dama bëggum lepp leer la ilaha illallah tay sama aji o jami contane na ci yow legui nak suñu ka mo ci dess ñom ñaar aha wa wa xam nga comme ci wër koor lañ nek wala ño wori ñu door ko mu daanu ndax sey buñ tak ci koor sax day bakkel ni jënd goro gi rek door ko ci salle bi mu jeex sey bi barkel ajaratu penda comme lijeenti nga sama ka ba pare wa yow nak dama fassiyene ñew lijeenti sa ka yow ah lolou dina ma neex wa dina la neex ay so bëgge sa wundu wundu wala sa golo luy wundu moy mous wala sa golo go fowé dang koy wuti yaw waxuma la gouré way petit cola sax doko gis hein wa billahi billahi boma deglo dig petit cola doko gis sama digënté ak yaw yaw goo gi nga soxla ci goor lepp nga ci man wax deug yalla ñuul ñaaw gatt lexi gën lepp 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 nga ci man waye man goo bi ma soxla ci jigen mo neewul ci yaw jaro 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 goo wallahi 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 ki ba ba pou la jéré jaro goo deureum da ngay kaf wala deug wa bo noppé di nga dig du tar du feeling du ange do dara amo feeling amo tiat xoluma ci yow ben mbeugel bul ma xolati ba gis ci man beug beug aduna du neex bama sey ak yow wa wallahi ma wax li ma wax li de te na ñeuk tay na mujju tay ci bir keur gi nu ne mak yow nga taxaw dima wax ay wax beugel bu ma ma ca bu man bëgguma la mënuma la bëgg mënuma la bëgg ma nglay sante nak ci problème bi nga réglé wax dëgg yaa lool mom ma nglay ci sante di la gëreum way yi neexna yalla yaa defal la jamm way so bëggé ko bëggante nga genn go wuti ko ci biti so bëggé ko fawé nga wuti ko ci bit du maak yaw bul ma force sa bop buma kedd sa bop mbëggelu yow fi ne mbëggelu kedd ngay def fekk nit ku tok rek nga ne ko deureum mbëggelu ngok gëk lolu mbeugelu kedd nit la yoy daf may sonal suma cheg yow sax wallahi xex mi day met xex met la ni xex mak yow dom ju ci judd ci katunu yalla ak mbaxam dooral takat lay don wa duñu am dom dom biñ beug duñ ko am mak yow na ñeuk tay na muju tay deng so paré type dispose nga jog nga dem wa paré na de wala ma jog dem rek yaay xol yaay choisir ah bob la fi dul xat certain wallah def ya dara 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 allah dara sama def sama yakar rek wala non la dal wallah non la yalla jeexul tax neen bu yon jeexul wax su jeex wax du jeex yalla du tej buntu wa ci fenêtre yoy dedet lolou lepp monuko bolé def sax bu dul fi di fenen rek yaay xol sa bop rek waaw Papa Dick Jam Diop Colonel Gregoire jëndina tonu sucre néna dana ko seddelé ndé sanu miskini ak baax wayé nak fexel nak dimbalé ma rek bu mu faté sumulu ak Mansour Fall waaw ak madame Badiane amuñu doolé sumulu amul doolé ki amul doolé Mansour Fall amul doolé néna ci couper couper dina la wowat couper hé bismillahir rahmanir rahim la yoolande lan la jinne nga la wala yow iblis la wala setan la wala lu def suma boutique lan la shin huwa hein lan la yow lan la na fete nga baña wax lolou yow tamit yow ma ñew sa kër ma indi la sandagu ngay yox wa mel ko mu jitt da fet hein sa papa gene ak kopatam bu xonko deg na mu soxor la muy nan dafa bëgg xex ak man pour lan nga bëgg ma indi problème dama bëgg ma am ak yow problème bëgg ma am ak problème ken damat wa bul wax lolou man lolou lepp suma ko defé damay bañ sam papa wax ma dara motax yo xam nga sam papa dafa tang
su xamone fofu yow ya tax ma ñew man ma tax yow nga ñew fofu kon fetal bi la may tiré rek benn yoon ma dé na la tiré fetal waye man duñu tiré fetal man xolal seen yoy yep amu ci man gis nga bugguma jigen bu bar seytani jigen du am seytani tew seytani nga buul ma wan sa ange buul ma wan sa ange yow seytani nga soxlawul sax ko sa ange demal rek ma dem wa man non rek la mënon def pour genn si mo tax ma wéklu ko ba li ngay wax yow tamen nak na duma bayyi ni may wax tay duma ko bayyi elek yo xana xamone manela lakhda man da lakhda babu manela jigen yu bari mi ngi taw suma ginnaw ma talone ah nga yakare ni mané dama la top rek ndax sa rafatay eh mané jigen yu bari ñu ngi top ci man demal yo amul chance ko waxna ba sonu nga bañ ñaan ñu and dinañ mësa takaliko xam nga lan la bay mané relation bi nak ya eh da nga xaar may xulo bi jeex ga xulo gi jeexagul nga bëgg dem xaara ma wax la li nek suma xol yeb ay li gawa geb gis nga deja bi sax mu ngi ni jigen du reuy hmm te mbeugel dang ko fessel dama la dama setlu rek xol ndo fo tollu ci man hein yow tammi ya def erreur dag ma warona wo ma ñew ci boutique bi jël ci ko way lo ñew bi liko indi ba suñu buntu ke lo li bëgg na xol ak yow man bëgg na la hein xol ya nga rafet hein tan ci bon hein way la yow xam nga eh la taqrabu zina baxul hein wallahi la yow da nga rafet ki xol ak xar mawdud eh joxal enveloppe bobu ma bayiwon fofu sank ak el 20 wa indil jaman mu joxal enveloppe ki sa sukaru koor joxna la dolli na la ci sa yere koor te mako def nonu ndax tangal bi mo tangal rek legi dedet kay wana li bari na de makam jegal wala ni lay deme de sax jour nañ ko lo ah dedet yalla tere bu nu xulo nak li yep ya ko def nak man xam nga duma beug xolal kava mburu mew besour sondogo rek hein xolal dinar sadji ci plate besour lakhle ci yow ba mu jex tak bobu neexna nar kay ya bax nak besu nar contane na nak deug yalla contane parfaitement yi contane na ci yow amo sa fay jexan legui nak dama bëgg legui soy yu won dogo ba pare jarul man may ñew yotale ndank nga ñew ma topp la la ma may lay mbalax yow man dama la bëgg mbalax da nga xawa tuti rafaitina way dama xawa tuti ma la bëgg mbalax ma nga am ay dodan lolu problème bi da ñew ñu mbalaxante lu neex té nak bi bu ko changer mo sama setan bini wa setané baangi non li nga def ni ci ma ci jaaro bi ni mo sama setané nan nak nga té dofo da ngay dof ak sourire bo neexam yow ya neex baxna ma ngi daw e na ciao deug baxna contane na ah xol la luma li rek la ilaha illa allah